lay doon ci Sénégal Mabouba Diagne moom itam xam naa du ñàkk fa lay jeexale sunu ministre amaana ñun baykat yeeg càmmkat yeeg waa kaw gi donte les solidarité boobu itam soxla nañ ko ñoom itam bu baax a baax a baax may mun a jëy mais ki nga xamante ni moo di Mabouba yaakaar naa moom itam yokkal nañ ko li nga xamante ni moo di budget bi mu am ndax bu ma juumul toll na ci ñu ngi koy estimé ci 304 milliards donte le budget nag xam nañ ne nekkul loo xam ne dafa tegu peut-être am na loolu dañuy wuti ji wala boog itam nangam mais li muy expliqué mooy état ak itam ñi nga xamante ni tey ñoo incarné nguur mesuré nañ bu baax a baax responsabilité bi nga xamante ni moo tegu ci kaw ndoddam yàgg naa di wax ne Sénégal ku fexe ba jàppale baykat yi ba ñu mën seen bopp mënal seen bopp ku fexe ba jàppale sàmm si ba ñu mën seen bopp mënal seen bopp ndakaaru dina mën a noppalu ci embouteillage bu bari waaye itam ndakaaru dina mën a noppalu ci location bu metti wala boog itam dund gu jafe parce que liy encouragé ndaw li pour que mu jàpp ne balaa moo am dépense balaa moo teral way juram balaa moo sagal boppam il fallait que mu dem Dakar mooy mbay mu sooxe waaye itam càmm gu sooxe ñu bëree bëri ñu ngi jàmbat yeewum jur ci Saalum Siin Bawal ak fu mu mën a doon jafe na lool période bi ñu toll la ko waral mooy càccum jur gi amaana loolu mooy seen njàmbat waaye itam am na koo xamante ni lay coowam lay njàmbatam mooy ki nga xam ne dafa yor jur te fas yéene di yàqal baykat bi ngir mu am lu mu dundee ci toolam di ko ruur am na koo xamante ni fii may waxee ak yow peut-être mu ngi lalu hôpital am na koo xam ne fii may waxee ak yow mu ngi faju ji ba léegi wéragul lan moo tax mooy sàmm bi nga xamante ni mu ngi dëkk ci wala boog itam mu ngi doon ruur toolam la jóg ngir que tere ko lu ni mel sàmm ba yëkkati armum utiliser ko ci kawam ba gaañ ko ba nga xamante ni tey talatul sax di dem toolam loolu jaakaar naa ne bokk na ci li nga xamante ni ministre bi danañ ko ci interpellé waat waaye itam yéeg ba ci kaw ministre bi yor wàllu intérieur moom itam interpellé ko ci kane am na jafe-jafe yu bëree bëri yoo xam ne mu ngi dox diggante baykat ak sàmmkat la ko waral mooy arbitre yi war a dox seen diggante ñoo doxul ci seen diggante mooy sous-préfet yi ak ñi nga xam ne ñoo di préfet yi jëluñ seen responsabilité ci diggante bu ni mel te itam lu ñu war a régler la lu yomb régler la yow nag ministre bi nga xam ne yaa boole ñaari ñëpp njaboote yaakaar naa ne xam gu ñu xam ne seen mission su réewul moo tax ñu def ko muy benn ministère na nga bàyyi xel ne sa ñaari njaboot yooyu war nga leen taxawu ci budget bi nga xam ne jox nga leen ko waaye itam taxawu gi ci benn piste laa yaakaar ne peut-être bu dee année wu ren bii ci nga war a appuyer bu baax a baax a baax donte ne gis naa ñu ngi wax ci engrais di wax ci leneen ak itam dund beeg maye comme ça mais nañ bàyyi xel ne nooru ren bii ministre bi war nga def le tout ba échec bi nga xamante ni am na ci nawetu ren bi te ñun ñëpp ñu d'accord ne dogalu borom bi la na nga fexe jege ji baykat yi ci teel ci daar ñu mën ko dabaatal ci toolu noor parce que nag yaakaar naa ne Sénégal lañ nekk waruñ rek ne mën a wax ne nawet baaxul kon année bi du baax nawet baaxul baykat bi day torox ci année bi loolu yaakaar naa ne xalaat bu soree la wala bëgg itam nawet baaxul nañ kar nawet déwén déedéet gis-gis boobu yaakaar naa ne ñi fi jiitu moom lañ doon am mais boo bëggee def différence yow ak ñoom comme li ma yàggoon a wax ci campagne bi ci wàllum njaayum gerte ak jënd gerte bi que ne di nga teg lu bokkul ak régime yi fi weesu lañ doon teg mais bii itam ñu ngi la koy soññi xalaat la boo xamante ni rek am nañ ko en tant que sénégalais. sañ la ko wax en tant que doomu Saalum sañ la ko wax en tant que doomu baykat wala bëgg itam baykat sax sàmmkat sañ la ko wax mooy jàppaleel baykat yi nga jege leen ci anam goo leen mën a jege nag parce que nag bëgguma rek toog seen ay bureau naan voilà teg nañ FONSIP teg nañ DER teg nañ nangam baykat yu bëree amuñu accès ci organisation wala bëgg itam ci bërëb yooyu nga xam ne tegal ngeen leen ko bërëb yooyu léegi ki nga tegal loolu ay at nga gis ne amu ci accès yegg si wu ci bul poser question pourquoi ngeen toog nii rek ñëw leen non demal nga chercher ji lan moo tax baykat bi mënul jëriñu ba léegi ci programme yooyu nga tegal leen demal nga jege ji baykat yi nga fexe ba financement wala boog itam budget bi nga xamante ni prévoir nañ ko pour yow bul jàpp ne dafa war a démarrer ci nawetu déwén déedéet nawetu déwén waajal ko amaana peut-être duñ wax ne teel na mais xamal ne ñiñ la jox seen budget dañoo doon ñoo xamante ni tey amuñ liñ lekk wala buñ ko amee tey suba amuñ liñ lekk kooku amul jotu toog di la déglu nga koy wax programme 2025 wala boog itam nawetu 2025 fi ñu toll jamono bii mooy 2025 bii ñuy dugg nii nawet bi ñu génnee gerte amul ngooñ amul am leneen ci ay dund yoo xamante ni amul kooku lim soxla mooy solution daar peut-être yàgg naa wax ministre bi yor wàllu ndimbalu njaboot aja may mën a jëy que ne li ma soxla wala boog itam li ma jàpp mooy baykat bi pour nga jàppale ko doo ko fixer rek ci prix gerte bu seer parce que am na koo xam ne amul gerte gum jaay boo doon jënd kilo 1000 francs amul lum la jaay kooku kon boo bëggee ne da nga koy dimbale jaaree ko ci prix gerte mënoo ko dimbale mais ginnaaw boo yokkee prix gerte li nga ci yokk am ñu ko xeeb mais ñun ñu bokk ci ñi nga xam ne dañ ko apprécier d'accord ci parce que bu dee ne da nga imaginer woon jëndee gerte gi téeméeri dërëm ñun bokk nañ ci ñu d'accord na jëndee ko 305 francs la des ca weccet woowa fexeel def ko ay ndimbal tas ko ci biir baykat bi nga xamante ni yaakaarul dara lu mu dundee
waaye itam pour nga jàppale waat kooku bul yem ci ndimbal loolu waaye accompagner ko gëmloo ko forcer ko pour que mu gëm ne noor bi mën na ci dabu li nga xam ne perte woon na ko ci nawet bi. parce que bëri na ñoo xamante ni am nañ yéene lool pour def toolu dër pour bayum noor pour bay seeni soble pour bay seeni tomate pour bay seeni kànja pour bay mais amuñu dooley mën koo def. parce que mini forage bu ko jaree néew na baykat boo mën a dajal mu mën a génne ci poosam lu mu defarloo mini forage. bu dee toolu soble la war a doon wala boog itam leneen lu mu mën a doon même nga installation wu ndox ba nga fay soxla rek pour nga gis koo xamante ni mënal na ko boppam dëgg-dëgg problème la kooku boo nekkee ak moom da nga koy teg loxo ci façon ba mu toll wala boog itam ca fa mu toll fa nga koy fekk dimbale ko mais nag toujours li ñu faral di gis te di ko bàyyi xel bu baax a baax di ko bàyyiloo xel ministre bi mooy jàpp na ne borom doole yi la war a amal affaire wala boog itam borom doole yi la dimbalam war a yegg ci ñoom toujours nag loolu ñi koy bàyyi xel. ñooy faral di daanu ay jël yoo xam ne del yu méttee la yàgg naa di ko wax baykat yi pour nga dimbale leen doo toog fa nga toog rek di xaar ko am otoom am moyenam am carburant am mën a bindanteeg yow pour ñëw seet si la fekk la sa bureau ngir wax ak taan ak yow ci wàllum mbay. baykat bi yitu woon ndimbal dëgg-dëgg amul jotu mën a déplacé wu fii ñëw fekk la sa ministère fa nga nekk ci Dakar peut-être bu soxlaa bindanteeg yow sax xamul fan la koy jaarale. xamul kooku lim umpale daa bëri kooku boo ko bëggee dimbale fokk yow yaay wàcce sa bopp xam liñ la dénk lan la nga wàcc ba si baykat yi toll nga ànd ak ñoom dimbale leen mooy tax toujours ma daa yàgg di wax ne am na ministère yoo xamante ni defuñ dara Dakar ministre de l'agriculture yaa yor wàllum càmm lan ngay def Dakar bayuñu sàmmuñu ña koy def itam peut-être buñ ko fay def itam mooy ñi gën a néew kon li doon yoon mooy ñu décentraliser ko mu génn ci biti nañ ko indi Saalum teg ko fi. nañ ko indi ci bassin arachidier bi teg ko fi ay direction am yëpp nekk ci biir àll bi ba nga xamante ni baykat bi day gën a am accessibilité ci li nga xamante ni moo di bërëb yooyu direction yi la ministère la kayit bu mu soxla demande bu mu soxla day gën a jàppandi ci moom. loolu mooy tax ñu gëm ne am ngeen volonté pour jàppale baykat bi loolu tax ñu gëm ne am ngeen volonté pour taxaw baykat bi beneen bii tax ñu gëm ne am ngeen volonté pour jàppale leen mooy toujours tet yi nga xam ne lañ doon gis ci kanam organisation yi toujours ñoom lañ doon gis ci kanam ministre bi yor wàllu mbay toujours moom lañ doon gis ci ay tournéem tet yooyu dañuy wax ne mbir du defaroo ca loxo ya mu yàqoo ñooñ ñoo gàll góoseel mbay mi ba fi mu toll nii les opérateurs économiques yi nga xamante ni ñoom ngeen accepté ñu ko nekk fi ba léegi ñooy ñi nga xamante ni ñoo yàgg dundee ñaqu baykat yi ñoo yàgg dundee deretu baykat yi ñooñu dañoo bokk ci ñi nga xamante ni échec yi am catastrophe yi am musiba yi fi am ñoo ko fi indi ñooñu parewuñ pour defar li nga xam ne moo di secteur bi pour defar ko xam ngeen bu baax a baax ñan ngeen war a waxal ñan ngeen war a toogal ñan ngeen war a giseel ñan ngeen war a seeti ci loolu nag fi la gisaguñ ngeen def ko ñun amaguñu xel mu dal ci yéen man de bokk naa personnellement ci ñi nga xam ne gisaguma xel mu dal ci li nga xam ne mooy di ministre bi yor wàllu mbay parce que maa ngi ci dëkk ci région bu Kaffrine bassin arachidier yaakaar naa ne fii la pôle bi nga xam ne samp nañ ko diggante région Fatick Kaolack Kaffrine man de personnellement waxuma amul de waaye bu amee itam visite officielle boo xamante ni ministre bi yor wàllu càmm ak mbay def na ko ci gox bii ma nekk ci région bii ma nekk bu sérieux gisaguma ko fi te moo ne li ñu soxla ci gerte amaana jàpp ne ni fii li ëpp fii lay bàyyi ko nañ bàyyi war xel baykat yi ñu gestu leen jox leen seen gëdd jox leen seen àq ak yelleef waaye itam budget boobee nga xam ne jox nañ leen ko na nga xam ne na nga bàyyi xel ne li ci gën a doon ndimbal comme daar mooy jàppale baykat bi nga xam ne nawetam gàntu na nga fexe ba nooram ñàkk gàntu maa ngi jaajëfal Baye Tafa bi nga xam ne moo nekkoon ci xarale bi ak technique bi naka noonu Seydina Omar ak mboolem internet yi nga xam ne toujours dañuy ànd ak ñun ci actu commenté sàkku ngeen gën a abonné activer cloche de notification bi pour que lii dugg ci Gile Kër ngeen bokk ci ña koy njëkk a jot jox leen di dig daje ëllëg ci beneen ku ne xam ne ne yàlla daa bind te yemalewul am na ñu matal am ñu matlewul waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul buur kattan di produit 100% naturel sans effet secondaire ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola bisaab ak jinjeer ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu-yaram bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij waaye bii mooy seen buur di buur kattan ballonnement moo ci mën constipation faiblesse sexuelle diabète sinusite éjaculation précoce di joxe appétit sexuel teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc xar yëpp xar lañ waaye laadum da ciy gën te bu ñu nee góor ngóoraa tax